asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalib yi yéen ñi bàyyi xel ci site internet bi nga xamante ne moom la Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare baax a baax mbokk yi bàyyi xel TikTok bi ak di bàyyi xel ci page Facebook bi yëpp rek ñu ngi leen di nuyuwaat baax a baax a baax ci seen page internet bi nga xamante moom moo di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ñu ñëw fii tey fekk ko ci këram di waxtaan ak moom ci tomb yoo xamante ne tomb yi feccantikoo la tey nag ñu dugg ci tomb boo xamante ne tomb bu yitteel askan wi la ndax xam ngeen ne néegub sëy da di loo xamante ne kenn ku ci nekk ci ñun rek am na loo jàng loo xamante ne mën na laa andil njariñ xam naa dama koy jox rek sëñ Abdoul Khadir Ba Djily mu nuyoo bu nuyoo pare ngi doog a dugg ci laaj ak tontu yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Moustapha ñu ngi lay fay di la nuyu di la ziara di la dalalaat ci jataay bi nga tànn ñu am yaakaar ne jataay ba am solo lay doon incha allah di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi ak ci compte TikTok bi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziara di leen baalu àq lu bare bari di leen ko baal di feddali nag bu baax suñu kóllëre ak suñu cofeel di leen jéggalu nag bu baax a baax di wax rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraay. jërëjëf sëñ Abdoul Khadir Ba Djily ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la di tatagal di am mbégte bu baax a baax ci dalal gi sëñ Abdoul Khadir nag xam naa ne képp koo xamante yaa ngi ñuy dégg xam nga ne sëñ Abdoul Khadir mi ngi fii ci Touba ci 28 fi nga xamante ne moom moo di boutique américain bi rek boo fi taxawee boo ko woowee incha allah rabbi dana la wuyu dana la wax nan ngay def baax si ci moom sëñ Abdoul Khadir Ba Djily ngeen mën a waxtaan sa aajo faju képp koo xamante ne dafa ko bëgg a woo tamit mën na ko woo ci 77 743 30 92 77 743 30 92 sëñ Abdoul Khadir xanaa ñu dugg rek ci laaj bu njëkk bi moom moo di néegub sëy lan mooy sëy diggante góor ak jigéen nan la ko lislaam indee lan mooy loolu mooy laaj bu njëkk bi. waaw Cheikh Moustapha yaa ngi laaj bu am solo wala boog indi nga thème boo xam ne thème bu am solo la nga xam ne muy wàllu sëy diggante góor ak jigéen naka jekk dañoo mas di ànd. ndax ànd boobu kat mi ngi bàyyi ko ci suñu maam Adama mi ko yàlla sàkkee moom dong wutal ko àndaale ci ginnaaw bi muy suñu maam Hawa kon muy yaari jëmm yoo xam ne kenn ku ci nekk mënta ñàkk sa moroom muy góor ak jigéen. mën nañoo wax ne sax suñu borom lépp lu mu bind yaar la góor ak jigéen ba ci garab yi ba ci gàncax gi maanaam lépp wa xalaqa zawjayni zakara wal unsa kon góor ak jigéen yaar lañ ñoo xam ne yàlla leen boole ñu war a ànd nu rafet àndin woowu nag naka jekk ña ngi ko daan amal njëkk lislaam di wàcc wala njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di indi diine lislaam wala njëkk kon ndax mooy wasila bi nga xam ne mooy tax dundug doomu aadama wëy ndax góor ak jigéen buñ jotewul mën nañoo wax ne espèce doomu aadama day disparaître ndax ñi fi nekk buñ jeexee te amuñu ñeneen ñu juddu mën nga ne kon jëmmi doomu aadama day réer day dog moo tax naka jekk ba ci ayyaamul jaahiliya nga xam ne shu'ubul xadima góor ak jigéen ñu ngi daan sëy ci seen méthode ñoom ñu demoon ba yenn civilisation yi sax dañoo jàppoon célibataire koo xam ne mat naa am borom kër te amul borom kër wala mat naa takk soxna te takku soxna mooy crime ci yenn civilisation yi
ñi jàpp ko crime ci seen gëm-gëm xam luy jàpp day wàññi wërsëg wala muy merloo seen yàlla yi ba am yenn ci civilisation yi nga xam ne ku toll ci war a takk ko soxna ñu daan dem ba di la rey wala ñu dem ba di la tëj ndax booba seen gëm-gëm loolu la daa doxal. kon ñu dem ba nga xam ne sax maanaam jigéen buñ ko takkee te mënta am doom ñu daa teg ci moom ay baat yu ñaaw daa ko beddi ak yu bare bare yoo xam ne sax ba léegi loolu jeexital gi am na fi waaye daal diggante góor ak jigéen àndin woow yi nga xam ne moo mën a tax doom juddu bu ca doom juddu wut yeneen di ca xew ndax boobu ñoom xamoon na ne lii mooy mën a tax doomu aadama dund ci kaw suuf seeni xeet di mën a wéy ba ci gëm-gëm yi nga xam ne ba ci arab yi sax ci li nga xam ne moom lañ daan takke ñoom li ci baree bare diine l'islam bi mu ñëwee dindi ko muy aay boobu nga xam ne suñ boroom tere na ci seen jëf yooyu ñu daan jëf ci nit takk doomam wala takk tàntaam wala dem bay takk sax soxnas baayam. kon doxalin yooyu nga xam ne shu'ubul xadima daanañ ko doxale loolu lépp xañ na liñ ci jublu woon aslu bi mooy ngirte doomu aadama mën a wéy ci dundub doomu aadama. pratique nag yooyu nga xam ne daanañ ko def ci ayyaamal jaahiliya yu bare bari la yoo xam ne ku nekk civilisation ba nga nekkoon daa nga ko jëfandikoo. diine lislaam nag bu mu ñëwee lu bare bari bu mu ñëwee dindi ko muy aay boobu di wax ne xurriban alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum takk ndeyam wala takk doomam wala takk tàntaam wala takk bàjjanam wala sax dem ba takk ñaari mag ak rakk nga boole leen ci génn buum. yooyu yëpp lislaam bi mu ñëwee da ko dindi araamal ko ndax demoon sax ba ci arab yi luñ daan def almuqaadana nga xam ne lu mat ab lim ci góor ñooy joteeg jigéen buñ joteeg jigéen jooje bu ca ëmbee doom ji góor jigéen ji mooy xool ca góor ñee ko ca soob rek mu ne ko yow yaay jur doom ji yow yaay bàyyi doom ji. nga xam ne pratique yooyu ak yeneen yoo xam ne daana am ci ayyaamal jaahiliya ci ay fànn yu bare bari diine lislaam bi mu ñëwee nag yu bari nit ñi daan def mu araamal ko jëlaat wàllu sëy diggante góor ak jigéen teg ko ci yoon teg ko ci ku ci nekk àq ja nga am ci sa moroom ak na ngeen war a dunde ak àq ji jëkkër ji am ci soxnaam ak soxna si àq ji mu am ci borom këram ak ku ci nekk la war ci sa moroom lan lay tëdde ak in njaboot gi nañ lañ koy yore loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee leeral ko ci tëral ko ci tëralin wu leer boo xam ne ku ci aw danga mën a am njaboot danga mën a am ak jaamu yàlla danga mën a dundin wu teey. moo tax lislaam muy shariatul islamiya bi mu ñëwee lu ci nekk da ko tëralin woo xam ne bu ci ñëpp amee rek jafe-jafe yu bare bari dana tegg ko. luy indi jafe-jafe yi nag ñaari mooy ñàkk tënku ci diinay lislaam wala bokk nga jël di bàyyi la ca des ak it doxal sa xalaat. moo tax
jafe-jafe yu bare bare di am waaye bu fekkoon ne ko lislaam tërale noonu la ko ñëpp di doxale kon yaakaar naa benn jafe-jafe di am du diggante góor ak jigéen wala boog bu dee am du bari. kon nag Cheikh Moustapha thème bi day thème bu yaatu boo xam ne xañ na duñ mën a indi lépp rek waaye ci jéem a jàngat suñ kémte lay kattan kon ñu delloo la kàddu gi. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ci laaj bu am solo bi nga xamante ne andi nga ko macha allah muy tomb bu am solo boo xamante ne wax nga ci wax ju rëy mbokk yi fàttali la Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom 77 la 743 30 92 mi ngi fii ci Touba 28 ci bitig américain bi rek boo ko woowee incha allah dina la wax këram nga ñëw fa wala tamit yenn bis yi dana faral di nekk fële ca Dakar parcelle unité 3 fa lay faral di nekk incha allah di amal li nga xamante moom moo di liggéey bi képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom rek 77 743 30 92 sëñ Abdoul Khadir laaj bi ñaareel bi nag moom moo di jigéen àq yi nga xamante ne lislaam jagleel na ko jëme ci sëy ak warteef yi nga xamante ne lislaam jagleel na ko jëme ci sëy lan moo ci warteefi jigéen. waaw Cheikh Moustapha laaj nga laaj bu am solo àqi soxna ci jëkkëram maanaam boroom kër gi àq yi ko lislaam teg mu war koo matal ci soxnaam. xam nga wàllu sëy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci ñaaxe ba tàyyi ndax dafa am ñetti saxaaba yu masa ñëw ci yonent bi maanaam biñ duggee ci diine lislaam kenn ki dana man damay far bere ko di jaamu yàlla rek kenn ki ne man damay bañ am soxna kenn ki ne man damay woor rek dëkki koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen man de dinaa takk ci soxna yi dinaa jaamu yàlla di noppalo dinaa woor tey dinaa woor waaye duma woor ñi tudde sawmu dahr maanaam loolu lépp yonent bi da ci jàngale ne li ñuy tuddee at tawassut lépp looy def nga def ko ci digg doomu te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na wax ne dee leen takk ci soxna yi ndax ngeen am njaboot ndax njaboot googee bu yomal xiyaama dama ci pukkariwu muy njabootug lislaam kon maanaam ñaar ñuy ànd muy góor ak jigéen respect moo war a dox seen diggante ak cofeel ndax ab sëy du dara lu dul engagement boo xam ne engagement à vie lay doon mu war a am ak déggoo ak muñulante ak dimbalante ak wóoluwante seen diggante ndax dafa war a am luñ tabax loo xam ne moo war a defar société te mooy famille. moo tax sëñ bu mag bi ci njàngaleem doon wax ne bu ngeen dee boole góor ak jigéen lu ngeen gaaw da ngeen boole ñetti sart yi njëkk ndax mooy sama ndigal mu ne bu njëkk bi na góor ga bëgg jigéen gay bëgg te góor ga tane jigéen ji daal dina tekk ab diir mu ne loolu bu àndul day waral ab jawante te jawante day naqaralub ànd bu ngeen demee ba boole ñett yi nag jafe nga xam ne ñaar rek mooy mën a am nee na bay manqué bu mu doon góor ga tane jigéen ji nee na ndax àddina daa mel ni néeg bu amulub làmp jigéen mel ni kumpa boo boolee góor ak jigéen gu mu tanewul day mel ni danga boole ñaari kumpa dugal ci néeg daal ne dara lu leer dadul mën a am
kon loolu xikma la boo xam ne xikma bu am solo la ndax ñaar buñ bëggantee rek muñalante dana mën a am buñ bëggantee te yàlla tax muñalante dana mën a am kon charte yi nga xam ne ku góor ki war na ko moom xam ne moom la ko lislaam teg te faaw da ko war a matal mooy almahru mooy can gi nga xam ne lislaam da ko farataal ci jëmm ju ne ci jigéen ju ne koo xam ne bëgg na ko jël soxna ak nafaxa li ñu tudde an nafaxa maanaam dundal ko wa sukna ak dëkkal ko ak dëkkoo ko yatt yi ku góor ki la war maanaam lépp soxna si ku góor ki moo ko war a jël en charge ba ci xorom si nga xam ne sax dañ koy togg ci cin li warul jigéen ji xorom su jigéen ci togge lépp góor gi la war góor ñi nag ñu ci bare bari dañu yaakaar na si jigéen sa soxna boo amee xaalis wala muy liggéey am na ci yoo xam ne nangam nag déedéet bu doon yor milliard xorom si mu war a togg yow la war warta fay location warta jënd ay yére su feebaree bu yoroon xaalis sax bu ko jëndee ordonnance yow bu ñëwee danga ko war a delloo loolu moom lislaam moo la ko teg yow ku góor ki muy an nafaqa dëkkal ko mooy nga wutal ko fu mu mën a dugg dëkkoo ko it loolu alwat topp teg na ci mooy jote góor ak jigéen jote gi nag moom maanaa du caagane ku góor ki rek mooy am envie jote jigéen gi boo amee envie du ko war déedéet maanaam ni mu wara ci yow noonu la wara ci moom yow boo ko soxlaa te amul ngant dala war a jox bopp moom itamit bu la soxlaa te yow amoo ngant danga ko war a jox sa bopp am na nag ñuy def benn fan man benn fan yow waaye daal loolu moom loolu islaam tëral na leneen nag la ngeen ciy juboo loolu yéen a koy déggoo waaye loolu war la yoo xam ne yow la ko teg ba ci sax jigéen ji bu ko neexoon fa nga réew ma nga nekk dëkk fa di fa liggéey bu ko neexoon ne man foofu laay dem ci yow ndax as sukkunaa lañu wax as sukkunaa waaw yooyu nag bari na problème yi muy indi ci famille te fekk boobu àqiku jigéen ki la nga gis ku ne Sénégal bëgg a yóbbu soxnaam bitim réew ay parents indi ci gàllankoor fekk boobu loolu àqam la waaw yow réew ma nga nekk su demee ba mënatul a dëkk fii wala mu dem ba mënatul a muñ ne il faut que danga ma yóbbu foofa loolu lislaam dalay warlul nga yóbbu ko foofa wala nga ñibbi si fii ci moom dëkkoog moom waaw loolu àqam la waaw beneen bi it bu fekkee da nga am ay soxna boobu tamit ak xam la ci ku nekk nga li ñuy tudde al adl nga yamale leen ci jox yamale leen ci def yamale leen ci dëkkoo bi nga bañ a lor kii ndax kële loolu diine lislaam dala koy bàyyiloo xel yow ku góor gi bu dee lu jëm ci wàllu mahra muy can gi loolu lislaam moo ko farataal ndax alxuraan moo wax ne wa aatu nisa sadaqaatihinna nihla kon
kon loola luñ war a bàyyi xel la, ndax ku ci nekk ginnaaw ba ngeen bëggante ba ànd suñ borom l'islam dalaa teg ay obligatoire yoo xam ne moom nga mën a matal, ndax ku ci nekk boo defee la nga war a def rek yaakaar naa problème du am. problème fu mu juddoo rek ñaare ku ci nekk da nga kenn ci ñoom da nga wàcc aw yoon, ñaare loolu mooy indi jafe-jafe yu bare bare. ndax jigéen alxuraan ci boppam moo wax ne ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa, moo tax nafaxa bi war ko góor gi. waaw ndax ci diine lislaam góor moo war a taxawu jigéen, maanaam jigéen ala kulli xaalin ci fu mu mën a toll rek duñ ko war a taxawu. waaw maanaam moment bu mën a nekk rek góor da ko war a taxawu. bu fekkee amul borom kër baayam a ko war a taxawu. bu fekkee am na borom këram a ko war a taxawu. waaw ndax dafa am ñu Hind bint Ataba mu nekkoon zawj Abi Sufyaan, dafa mosoon a ñëw di jàmbat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ci Abu Sufyaan, ndax dafa xawoon a nay ci li ko xadis ba waxee ci ak jox-joxam. Hind ñëw di ko jàmbat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Hind na ko man kat dinaay jël ci alali Abu Sufyaan, ndax Abu Sufyaan am na waaye dafa nay ci ñun ba suñuy soxla lim ñu jox duñu doy, ba léeg-léeg damay jël ci alal ci. Yonent bi ne ko xuzi ma yakfiiki wa waladiki bil ma'ruf. waaw del jël li la doy ak sa doom ci lu dul ak yàq, kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. macha allah sëriñ Abdul Xaadir ñu ngi lay delluwaat njukkal baax a baax ci laaj bu am solo boobu nga xamante ne tontu bi moom tubaarkàlla macha allah mbokk yi ñoo déggandoo ni mu ko tontoo muy tontu bu am njariñ boo xamante ne kenn ku ne mën na cee jariñoo. numéro nag moom di 77 743 30 92 xam naa sax jàpp ngeen ko 77 743 30 92 képp koo xamante ne rek nekk na ci Touba nga fekk ko këram. foofu ci 28 ci boutique américain bi boo fi taxawee di nga ko woowee dina ñëw, wala boog dina la yónni ndaw mu jël si la. bu fekkee Dakar la mi ngi parcelle unité 3 foofu lay nekk, boo ko woowee rek incha allah rabbi dina la wax fan la nekk nga mën ko faa fekk. léegi nag sëñ bi ginnaaw ba ñu waxee àq yi nga xamante ne jigéen am na ko jëmee ci borom këram, xanaa rek dañuy laaj nag góor moom ci boppam tamit àq yi nga xamante ne l'islam jox na ko jëmee ci borom këram. waa Cheikh Moustapha wax nga laaj bu am solo. soxna si tamit am na àq joo xam ne suñ borom teg na ko mu war ko mottali digganteem ak borom këram. xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala lislaam def na dinañ takk soxna ngir yetti yëf. danañ ko takk ngir alalam, danañ ko takk ngir aw askanam, danañ ko takk ngir diineem wala ngir ak baaxam. mu ne nag na nga tànn diine ja, boo ko defee doo sonn. kon yetti yëpp des na ko takke soxna. ay tax mu wax diine mooy jikko ji, ak tamit ñaare ku am diine di nga bàyyi xel suñ borom ba ak yi nga xam ne teg na la ko danga ko wattu mu baax a baax. moo tax mu ne tànnal faxtar bi zaati diin. moom na mag ñi doon wax ne moom na mag ñi daan jàngat ci jëkkër na nekk mbokk mu jege lool. ñu ne mbokk gaa tax ñu may ko wala mu bari xam-xam lool wala mu baax lool, ñu ne xam-xam ba wala mbaax gaa tax ñu may ko wala mu bari alal lool, ñu ne alal jaa tax ñu may ko waaye du mbokk
du borom xam-xam du ko baax du ko bari alal ñoom daawuñ ko mayee noonu daawuñ ko xamewuñ ko noonu xamuñ ko daanaka mooy di lislaam jàngale te sëñ bu mag bi daan wax ne ñett ñi yàlla gën a bañ mooy ndaw lu nanguwut a liggéey ak mag mu nanguwut a jaamu yàlla ak ndaw lu toll ci nekk ci kër tey jigéen te nanguwu caa nekk maanaam ku mat a sëy te nanguwut a sëy nee na yett yi la yàlla gën a bañ kon bari na ci nag ñoo xam ne ñooy lambal seen bopp ndax jigéen day am âge boo xam ne bu fa tolloo rek ñëpp koy bëgg waaw bëgg googu ñi koy bëgg nag xañ na mooy tax muy séeneen ak di tànn borom alal di tànn di xool ku am personnalité di xool yu bare bari daal ba egg ci âge boo xam ne nag pour mu amati ñu mel noonu day jafe ci moom bari na ci ñoo xam ne loolu moo leen di lambloo am na ci ñoo xam ne nag gàllankoor la ñuy am lu mel ni ay àndandoo wala xeet yu demee noonu wala ñu liggéey leen ak yu bare bari waaye bari na ci ñoo xam ne matérialiste la ñuy dund ba tax ñu lamb te jigéen moom ab taaram mooy sëy góor tamit ab taaram mooy yor denc soxna te teel a takk soxna ak teel a dugub néeg nit du ko def di ko rëccu loolu nit du ko def di ko rëccu kon nit ku nekk ak ki la yàllay booleel ndax ñëpp mënuñu am personnalité ñëpp mënuñu am borom alal ni ki góor ñi ñëpp mënuñu am ku rafet wala ku am personnalité nit ku nekk day am koo xam ne yàlla lay booleeg moom ngeen war a ànd bu fekkee nag ki nga xam ne moom la yàlla booleel su ñëwee nga dàq ko balaa keneen a ñëw dana yàgg lool kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax àq yi nga xam ne moom la yàlla teg ku jigéen ki àq yu rëy la àq yi yu mat a xam la it ndax li alquran di wax ne walahunna mislu allazi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja yi ma fi njëkk a lim yëpp moo ko góor gi ñoo ko bokk ba noppi alquran tegaat ci leneen wa lirrijali alayhinna daraja waaw ba noppi nag ne góor ñi am nañ ci ñoom ak kilifteef wa lirrijali alayhinna daraja kon jigéen topp boroom këram ci lu neex yàlla loolu ci warteef yi la bokk ci warteef yi nga xam ne moom war na ko ci la bokk mooy topp goo xam ne topp ko ci lu neex yàlla la bu ko laajee boppam te amul ngànt mu jox ko loolu ci la bokk ba noppi sax bokk na ci liy tax jigéen am doom ju barkeel mooy nangul borom këram rawatina ci lal bi waaw wax nañ ne jigéen ñi nga xam ne ñooy seen doom ñooy gën a barkeel mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy sàkku seen borom kër duñu xaar ba seen borom kër di leen sàkku loolu mag ñi def nañ ci ay seetlu ak ay jàngat yu baree bari waaw def nañ ci ay jàngat yu baree bari kon loolu nañ ci bàyyi xel ci jigéen ñi nga xam ne dañuy gàntal seen borom kër wala boog buñ bëggee dara seen borom kër defal leen ko wala ñu bëgg koo santaas di ko santaas ci kaw lal bi
wala seen borom kër balaa egg ci ñoom sonn lool loolu mën naa indil ngaañ ci bu ca doom sosoo ndax bari na ci xeeti doom yoo xam ne seeni jafe-jafe ci àddina seeni waajur bu jigéen moo leen koy teg te loolu lu naqaree saafara lay doon ndax li wolof di wax ñaanal ko ndeyam liggéeyut ak taal géej loolu daanaka ñooy am waaw kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ndax yonent bi wax na iza daa rajulu imraatahu ila firashihi fa abat fa baata gadbaana alayha laanatha almalaika hatta tusbiha mu ne waxtu bu góor soxnaam ci lal bi mu lànkal ko te ci lu dul ngànt jëkkër ji fanaane am mer ak tiis ndax loolu mën naa rey góor nee na malaayika yi dañuy fanaane rëbb ku jigéen kooku ba bët set ñu koy fanaane rëbb ba bët set waaw bokk na ci it mu sàmmal ko alalam sàmmal ko këram sàmmal ko ak jabootam ndax ginnaaw lépp lu jëm ci aajoom soxlaam lépp ko góor ki la war kon moom la koy war rek mooy mu sàmmal ko boppam moom ci boppam sàmmal ko ak njabootam buñ ko amee sàmmal ko alalam sàmmal ko këram ak it déggal ko ak it topp ndigalam ci lu neex suñ borom ndax dafa mas a am ku ñëw ci sëñ bu mag bi ne ko man day sama soxna si gërëm naa ko mu ne ko waaye yow kan moo la gërëm am na sama gërëm mu ne ko waaye yow kan moo la gërëm ne ko nag loolu buñ koy wax ku am gërëm koo xam ne ku am gërëmal yàlla maanaam koo xam ne ko gërëm am na gërëmal suñ borom moo tax ñuy wax loola waaye ku jigéen ki li ko yàlla sant loolu ak jaamu yàlla la ci moom goo xam ne yàllaa koy fay di borom këram waaw yàllaa koy fay di borom këram waaw bu dee ku góor kii la ko yàlla sant ci soxnaam loolu it ay war la te yàlla moo ko koy fay ndax kenn ku nekk ci ñoom ñaar dangaa yor sa saafara su morom boo xam ne sa morom rek la ko mën a jox waaw ku góor ki jigéen ja yor saafaraam ku jigéen ki góor ki yor saafaraam kon ku nekk da nga yor sa saafara su morom kenn mënta dem bàyyi sa morom moo tax ànd bi ñu war a ànd nawlante lay doon ànd nawlante ku ci nekk da nga sa nawle morom nga du caaga ne ku jigéen ka ab jaam la war a doon ci kër gi déedéet sab nawle la waaw ndax fa nga jële soxna am na fa rak wala mag joo xam ne boo fa defoon milliard du tax ñu may la ko waaw kon dañoo xam ne jigéen mënta ñàkk góor it mënta ñàkk jigéen moo tax ñu leen di boole kon àndub nawlante la war a doon ku ci nekk lay sàq sa morom nga sàmm ko waaye bu fekkee da nga bëgg a jàpp jigéen ji comme jaam loolu lu diina de l'islam loolu moom leneen la waaw àndub nawlante la war a doon te tamit ginnaaw ko góor ki moom na l'islam wax ne ar-rijaalu qawwaamuun ala nisaa moo war a taxaw ku jigéen ki kon nag moo ko war a tane cim xel waaw ndax li sëñ bi mag bi wax rek jigéen da lay tooñ ba nopp njëkk laa mer du la gërëm du la yërëm waaw su boobaa nag yow da ngay ànd ak moom mooy danga koy manal di ko muñal di ko jéggal tey jëllale danga koy manal di ko muñal di ko jéggal tey jëllale waaw kon ku góor ki ci boppam moo war a am ak mat ndax mat gi
lislaam ci moom la ko séntoo waaye séntoo ko ci jigéen ji. am na nag jigéen yoo xam ne sax ñooy gën a mat góor gi seen borom kër. yooyu day am moo tax gis nga xikma bi ci sëñ bu mag bi def nekk góor ko na tane jigéen ji loolu lu ci mat a bàyyi xel la ci ñaar ñu ñu boole. ndax ci jigéen ñi am na ci ñoo xam ne intérêt moo leen dugal cib sëy mooy li ma la wax alal waaw loolu bari na ci jigéen ñi ñoo xam ne alal moo leen di dugal cib sëy kooka bu demee ba jeexal ñu bëgg daal di génn wala boog buñ duggee ci biir bëgg koo exploité. yooyu yëpp amul solo amut ak mucc ndax sëy li ci jiitu jaamu yàlla la. am na ci góor ñoo xam ne dañoo manqué mënuñoo yor soxna waaw ndax am na ci ñoo xam ne ni ñu yor a soxna rek la waa ji di wax nax ak noq ak neexal maanaam yooyu yetti barab la. nee na dañuy am barab boo xam ne ndaw si moom da nga koy nax rek ndax gi mooy fexe ba takk ko mooy ngoro lu mu wax rek nga indi. benn barab a ngi noonu. beneen barab bi mooy noq gi mooy bu demee ba jur ay doom nga xam ne dana xalaat ay doomam bu tasee fan la leen di dugal. nee na boobaa lu la neex nga teg ko ndax amul pexe. neexal gi mooy bu demee ba ay doomam màgg di liggéey am dara nee na bu boobaa yow loo bëgg ci say doom faaw nga neexal seen yaay. am na ci ñoo xam ne ñoom noonu lañ gise jigéen kon loolu ay ak manki la ci ku góor gi. am na ci ñoo xam ne jigéen ñoom pour ñoom mbubb mooy sol na rek bu tilimee nga dindi sànni. loolu du diina du lislaam topp sa bakkan la. bari na ci yi ñuy def yoo xam ne du dara am pola ak topp sa bakkan la bu baax a baax. kon Cheikh Moustapha ñu delloo la kàddu gi. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Ba Djily ci laaj yu am solo yi waaye tontu yi tamit tubaarkàlla macha allah moom ëpp ko solo lool. mbokk yi ma fàttali rek dañuy ngi dalal Serigne Abdoul Khadir Ba Djily fii ci këram doon waxtaanee moom ci li nga xamante moom mooy tomb bi di sëy. ngeen dégg laaj yu am solo yi nga xamante laaj nañ ko waaye tontu yi tamit am solo lool ci jëm ci wàllum sëy ci warteef yi ñu demee. Serigne Abdoul Khadir xanaa rek dañuy daal di fàttali numéro am 77 la 743 30 92 77 743 30 92 boo ko woowee moo lay wax fi këram nekk mu di Touba foofu ca bitig américain bi nekk ci 28 bi soo ko woowee incha allah rabbi mu daal di yaan laal lay nga mën la tegtal këram nga ñëw fa wala boog Dakar dina fay nekk foofu ci parcelle unité 3 soo ko woowee ci 77 743 30 92 dina la wax nan ngay def ba ñëw foofu ci këram ngir ngeen mën a waxtaan. sëñ bi xam naa damay dem ci laaj bi mujj bi na xam naa mooy tegtal yi nga xamante ne mag ñi daan nañ ko ci def yan ci xeet tegtal la ci mag ñi daan def jëme ci li nga xam ne moom moo di ab sëy. waaw Cheikh Moustapha yaa ngi laaj tegtal yi ci mag ñi daan def. loolu nag sàggane nañ ko léegi ba jafe-jafe ci wàllu sëy léegi la gën a bari naka jekk am na nag waaye mel na ni léegi la gën a bari. tas yi ak xuloo ya xeex yi ak demante tribunal léegi la gën a bari ndax mag ñi nañ daan saytoo ab diggante soog caa dugg dañoo wàcc ànd ba te ko wàcc sab ànd nag ànd boo yëkkati fekk fa borom bu ñëwee wàcc la te it loo dugg ak loxoy kese ñaare dañ cay génn ak loxoy kese. moo tax mag ñi ñaare dañuy wax ne jigéen bu la mayee soxna moom moo def xaj nangu na ko rek moo cay mujj maanaam soxna soo xam ne amul kilifteef lañ ci jublu waaye su fekkee kilifa la may soxna ndax bu ñëkk xam nga ne baay ñaare moo daa xool fu muy dugal doomam te ñaare loola barke li ci gën a bari barke moo ca yam
ndax dana ko xool ci biir dana ko xool ci biti soog la ca dugal waaye nag ginnaaw jamono day dox te Seydina Ali doon wax ne seenu njaboot bu leen di jàngal ak jamono ju njëkk ci waaye di leen évoluer ak ñoom ak seenum xel ak seen tolluwaay ci liy ñëw maanaam jamono bu nekk ak la cay xew ak seen tolluwaay ak nañuy dunde waaye du tee nag am na ci base yoo xam ne base yooyu du changé mooy di bàyyi xel laata ngay boole góor ak ku jigéen wala laata ngay dugg ci sëy nga dem ci ku ko mën a xool ku ko man mu càmbaral la ko ndax ab sëy dañ ko war a xool ba xam seeni mbir ànd na wërsëg nag ñëpp comme waaye ak dëppoo day am maanaam kenn ñàkkul wërsëg waaye ku ci nekk day am koo xam ne moom nga dëppool seeni mbir day am ak tawaafuq day am loolu lañ ci jublu ndax doomu aadama ci boppam dafa lëndëm te saaxir si rek doyut waaye da ci am loo xam ne boo nee ba ci biir nga koy mën a xam tey loolu la la cay dimbali mooy nga def ci listixaar bu leer ci ka ko man mu xoolal la diggante bi ndax la cay xew ak gàllankoor yay am ca biir su ko defee nga xam ko boo cay dugg nga dugg ca boo cay génn nga génn ko loolu benn la ci ba tax ñu baree bari duñ koy def wala boog duñ koy def ña ko xam duñ koy def loo ña ko xam beneen bit lu mag ñi tënk ci mag ñi dafa amoon luñ tënk ci miim deel jiim ak taa tombe muy madda jata maanaam koy def loolu lañ tudde for ab sëy maanaam koy def rek maanaam gis nit rek dugg ca moom lañ tënk ci madda jata neen ku koy faral di ko def benn da nga dajeeg miim gi mooy màggat te doo ko xam da nga dajeeg ku màggat te doo ko xam boo duggee bi ci biir nga koy xam deel gi mooy dëmmu maanaam da nga dajeeg ku ñuy tooñ te doo ko xam jiim gi mooy léegi amatul jaam maanaam koo xamu aw askanam taa tomb gi mooy të dëgër bopp te doo ko xam moom la mag ñi tënk ci koo xam ne day for ab sëy nee na ñeent yi dana ko dal madda jata màggat dem jaam ku të kon yi mag ñi dañ ci daan bàyyi xel bu baax a baax ak tamit pàgguteef yañ daan def bokk na ci buñ la may soxna yoon wu njëkk ngay ànd ak moom am na pàgguteef ya ca war yoo xam ne danga ko mën a téye ca baatin wala ñu may la borom kër buñ la ko mayee ba ngeen war a ànd mooy sëy si ci sa kër loolu mag ñi am na pàgguteef yuñ daan def seen digganteeg seeni soxna ak seen digganteeg seenu njaboot ba nga xam ne dañ daan am ak déggoo bu fekkee ñaari soxna yi bokk ci kër gi ñu juboo am ak déggoo maanaam danañ mën a maslaa daal ba ñaari kenn du leen atte waaye ñu dëkk xeex moom daawut am yooyu yëpp nag mën naa wax ne dañ koo bàyyi ba bari na ci sëy yoo xam ne day tas yu bare pàgguteef yi ci mag ñi daan def lañ bàyyi moom lañ bàyyi te yooyu yu am solo la ndax saako balaa taxaw faaw day def dara la muy def nag mooy baatin bi jëmmi saako bi mooy saaxir si waaye la muy def ci biir pour mu mën a taxaw mooy baatin te ñaane saaxir ak baatin ñoom ñaar kenn mënu ci dem bàyyi sa morom
kenn mën cee dem bàyyi sa morom. kon ba ci ku am gaaf ak góor gu am gaaf ak jigéen ju am gaaf ak yooyu yëpp dañ ko daan càmbar ndax ñoom bu nit doxee rek danañ xam kii li ne ci moom ñaare wala boog ñoom ci seen jëmmi bopp mu làmbal am na yooyu def yoo xam ne boo ko defee rek day daal di làmb fi gaafam nekk nga daal di xam waaw kon yooyu ay xam-xam la yoo xam ne mag ñi dañ seen daan jël tegtal ba daa boole ay nit ñu war a ànd mooy tax ànd boobu mën a yàgg waaye su fekkee da ngaa boole ay nit yoo xam ne waruñoo ànd wala seeni mbir ànduñu ñaare ànd boobu du mën a yàgg wala boog ay jafe-jafe rek lay jur kon wàllu pàggatef yooyu dañ cee war di ñëwaat di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax ànd moom la ci war a jiitu mooy jàmm xañ na bànneex bi diir bu gàtt la waaye nag li ci des kóllëre la ak cofeel moo koy mottale ndax bànneexub seet moom mën nañu wax ne diir bu gàtt la léegi nag la ca des am diine ak am kóllëre ak cofeel te yàlla tax ak bàyyi xel suñ boroom ak it la la ciy gën a dimbale mooy it mu lay taay ci ay ñaan ak ci baatin loolu ci am solo la jërëjëf sëriñ Abdul Xaadir ba ci njàngale ma am solo mi nga xamante ne moom nga ñu defal mu di tomb bu am solo di tomb bu sëy ñu dégg laaj yi nga xamante ne laaj naa la ko nga tontu ci tontu yu wér yoo xamante ne tontu yu am njëriñ la mbokk yi ma fàttali leen sëriñ Abdul Xaadir ba Jiil nag mi ngi dëkk fii ci Touba di doomi soxna di ko xamante ne wax dëgg yàlla xam-xamam kenn dootu ko nattable ci wàllum li nga xamante ne moom moo di xam-xamu àdduna waaye xam-xamu lasraar xam-xamu ñaan ak xam-xamu fàcc lépp moo yàlla may ko mu nekk fii ci Touba 28 ci wetu bitik américain bi soo ko wooyee incha allah rabbi dina la wax nga mën a agsi kër ga wala bokk nga xaar ko Dakar parcelle dina fa nekk unité 3 foo ko xoolee rek incha allah rabbi dina la mën a woo nga ñëw fa nga xam fa mu nekk nga fekk ko fa Sëriñ Abdou Khadre nag numéro de téléphone bi 77 743 30 92 77 743 30 92 Sëriñ Abdou Khadre xam naa dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo lan mooy kàddu tàggatoo yi. waaw Cheikh Moustapha xanaa di tàggatoo rek ak di jégluwaat bu baax a baax ndax wax moom bu baree rek jumte mënu cee ñàkk loolu la yàlla dogal kon li ci juum ñu ngi leen koy jéggalu li ci jublu it li ci baax te jub ñu sant ko suñ borom te xam ne loolu lañ ci bëggoon di dollewaat di feddale suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërëjëf Cheikh Abdou Khadre ñu sant la itam gërëm la bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di émission bi gis nañ bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ne am nga ko ci ñu fekkoon la fii sa kër doon waxtaan yow ci tomb bi di tomb sëy muy loo xamante ne lu soxal askan wi la mbokk yi ma fàttali leen rek ne 77 la 743 30 92 moom mooy numéro am soo ko wooyee incha allah rabbi dina la wax fan la nekk wala nga jéem a jokkoo ak moom moo xam ci réew mi la moo xam ci bitim réew la fu mën a nekk rek boo ko jokkoo ak moom incha allah rabbi dina la defal sa li nga xamante moom nga bëgg ba sa aaja faju ci barkab Serigne Touba kon mbokk yi ma fàttali leen rek ne 77 743 30 92 sant Serigne Abdou Khadre ba Djily ci dalal gi ak yaatal gi waaye tamit sant bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ni ñu doon bàyyi xel ci fu ñu mën a digloo moo xam ci TikTok bi la moo xam ci page internet bi la moo xam ci page Facebook bi la fu ma doon rek ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje beneen jotaay ak Serigne Abdou Khadre ba Djily mi nga xamante ne moom mooy faj aajo yi ñu sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu